وجل بنائي بناء الاقتداء وتكف عني كيد كل ذي اقتداء وتكفني نراس الشيطان وإثم الباغين في الأبدان وتكف عني كل شخص لم يريد وجلك فاصرفه سريعا إذ يريد وتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن وتقل المذيع في يدي وفي داري وثبته بالهادي الوفي وعلني وعلمن يهينني وتكفني جملة ما يهينني أنت المجيب والكريم والخليل إليك وحدك فررت من سواك فكن بذاك الخالد إلى هناك وليكن ربا وليا ونصير ولجميع المسلمين يا بصير وكثر الخيرات هذا البلد ورزقه وتكفير الكريم. maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp di leen siyaare bu baax. nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp di leen siyaare bu baax. di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey. nii leen di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey. muy bisub sant Cheikh Mamadou Fadilou bi nga xam ne yàgg nañ koo ànd ak yéen tey jii it ngeen dellusiwaat def nu raw na ngeen daan def waaye nga def ngeen ci koo xam ne la mu waxoon ne ñemewul bor def ngeen ci koo xam ne ñemewul bor waaye am na ko fay dañuy ñaan rek mu fay leen ci lu kawe seen jort yaakaar na ba ngeen fi njëkkee indi liggéey bi agsiwul woon fii ba ci at yi ci tege kon nag day mel ne ak yokk am na ci yokk gii nag yàlla def déwén yokk gu ëpp gii gu ko raw gu ko dàq gu gën ci barkeb Sëñ Fallu ñu ngi sant góor bu baax a baax ci taxawaayam lii ba mu ko tàmbalee ba léegi waxtu bu nekk yëg nañ yitte jim ci def ànd ko waay juróom yi ànd ko bokkam yi ànd ko bokki dëkkandoo yi ak soppee Sëñ Fallu yëpp mu doon li nga xam ne mën naa ne moom la ñuy njëkk jëfandikoo ci bis bi te ak cant moom dara jiitu ci bernde kon nag bernde yi képp koo xam ne yàlla dimbale na la nga bokk ci ñi nga xam ne saw ñoom la ñuy njëkk jëfandikoo ci bis bi loola lu am solo la waaye nag dañ koy bàyyi ak jëm Sëñ Fallu bi nga xam ne moo tax mu di ko def ñaan rek ba mu dem ba doon yeneen ak yeneen barkeb Sëñ Tuubaa ndax xam nañ yéene jim ci am waaye ndaw moom liñ ci soññee waxtu bu nekk rek ndaw moom bu jubee te nangoo liggéey te fonk ay kilifaam lu ne mën na ko am kon nag na nga gën a góorgóorlu ci loolu say waajur xam nañ bu baax a baax ni ngi leen jàpp yitte ji nga def ci liggéey xam nañ ko bu baax a baax tey mosuñ daa dégg ci dara kon nag rafet nañ njort ci yow rafet nañ ko ci mboole ñu nga àndal ndax ay nit moom bu ñu àndee tànd ba yàgg rek dañoo mën a ànd moo tax ñaar buñ bokkut ay jëmuwaay wala bokkuñu ay melokaan
bu ñaan dee ànd ba du yàgg te gis nañu bu ngeen fi dalee ñëw ba léegi ñi ngay àndal ñoom ngay àndal di ko indi kon nag day mel ne li nekk ci yow moo nekk ci ñoom kon nag lépp lu ñu wax ci yow rek ñoom seen wàll ngi ci ñaan yi leen ñaan rek yi ñëpp yéen a ko bokk ñaan rek ñu fekkaat ko déwén yu bëree bëri te yàlla sàmm ñu musul ñu defal nu ak wér ak ay xéwal yu bëree bëri te ñun ñëpp luy suñu yéene ci yoon wi ak ci liggéey bi yàlla defal ñu ci tawfeex ñu nattal ko ci barke Sëñ Tuubaa sama xol sedd na bu baax jàpp naa ne sëñ bi ngeen ko defee de xolam sedd na kon nag alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah وجل بنائي بناء الاقتداء وتكفي عني كيد كل ذي اقتداء وتكفني نراس الشيطان ويثبي الباغين في الأبدان وتكفي عني كل شخص لم يريد وياك فاصرفه سريعا